boo demee sa PC clic droit def gérer da ngay gis lim lay indi nii da ngay gis saison des disques am fii mën nga fee saisonner disque yi boo bëgg a xaaj boo bëgg a flasher moo xam disque la moo xam clé la boo si yor rek da nga mën a liggéey ak moom. boo xoolee fi ñaan la connexion au service de disque virtuel nga xaaral mu xool disque yi. léegi mën naa jël temps tuuti. ñu xaar ko mu ubbeeku mu ngi chargé information yi gis nga ngay gis disque yi fi mu toll nii disque dur bi C bi disque boo fekk fii nii rek fi mu toll nii gis nga C boo xoolee numéro yi disque local C disque local E wala nouveau nom E boo si fekk nii rek am na kii xam boo bëgg a xaaj mën nga koo xaaj bu doon clé tamit dina la ko indil fii lu jëm si wàllu CD fii la koy indil da ngay xool partition principale no évalué lim la indi fii moo nekkaa nii si suuf ba léegi comme bii moom jotu nga koy laal bu njëkk bi nii système réserve moom machine bi moo ko moom pour buy tàkk ak yu mel noonu comme bu doon bii dama koo bëgg a xaaj damay def clic droit dem réduire le volume nga xool nga xaar tuuti veuillez patienter. comme fi mu doon nii jàppale ni ab disque la boo koy xaaj yaa ngi koy créer benn partition exemple mën naa ne gis nga boo xoolee fii partition principale mu beeku fii ngay soxla ñaata quantité bi ñaata nga soxla par moo la ko indil fi mu toll nii dinañ si dikk xam naa àggagun boo yoree 1024 mooy tolloog 1 giga comme 1024 bu doon da ngaa soxla 5 giga mën ngaa bu dee jàppoo ko mën ngaa def 1024 nga multiplier ko si 5 lim la jox rek nga bind ko fii bu doon 1 giga laa soxla rek mën naa def 1024 wax la ñaata la si des ak yëpp nga def réduire bu defee réduire nga xaar gis nga fi mu toll nii xaaj nga ko waaye formaté goo ko ba koy jox ay file system partition la ñu yóbbu ko pour mu nekk benn driver da ngay def clic droit ci kawam def nouveau volume simple jox la information nga def suivant def oui suivant bu la neexee lii mën nga koo sensé yaa xool lettre boo ko bëggee jox exemple ma jox ko x def suivant fi nga koy joxe système de fichier lii waxoon nañ différence yaakaar na mën nga bàyyi NTFS par défaut mën nga koo bàyyi nouveau nom noo bëgg disque bi tudd ko exemple tudd ko L Pro bu la neexee bañ kaa flasher waaye kon dox pour machine bi di mën a lire di si mën a def écriture di mën a bind ay texte di copier yëpp nga flasher ko def suivant def terminé fi mu toll nii ngay gis espace libre ngay gis mi ngi koy flasher gis nga kon boo dolli na la beneen disque bu bees lecture logique bu ñu ñëwoon fii gis nga disque baa ngi nii L Pro 1 giga la gis nga ñu ko joxoon boo bëgg a def ay configuration ci kawam mën ngaa def clic droit ci kawam da ngay gis la nga soxla ouvrir ko modifier la lettre de lecture boo ko bëggoon a modifier comme lettre bi mën nga koo modifier boo defee noonu mu indi la ko nga def modifier
mën ngaa supprimer tamit boo ko supprimer woon fi ñu ko xaajalee delluwaat. kon ni ñu koy ubbee wane nañ yoon woowu wala nga awee ko yoon wi saa soo ko placé formaté ko ba jox ko file système da ngay gis ne dala koy officiel si sa PC. boobaa machine bi dina si mën a def lu ñu naan read ak write. Read bu ñu ko waxee dina si mën a lire, dina si mën a copier. Write dina si mën a créer, dina si mën a bind loo si bëgg a def. bu ñu jëmee si wax nañ si management interface ba léegi mën ngaa utiliser li ñu naan command line interface. Command line imma boo ko soxla moo xam PowerShell ngay ubbi si Windows bi wala nga ubbi MS-DOS bi rek mooy CMD bi. defal Windows R nga def CMD def entrée gis nga tableau bi mu lay indil lii mooy CMD. boo xoolee ni lii nii moom bu préparé ngir ubbi ngir jël ay commande rek loolu naan prompt. lii mooy lien bi fi mu nekk fi mu toll nii fi mu nekk moo defoon nii boo xoolee C bi moo nekk nii lii mooy C bi user utilisateur bi gis nga suñu sécurité bi kon fii la nekk. boo bëggoon a dem fenn nan ngay def comme bureau bi desktop ni ngay def CD mooy mu changer le directory bi mooy dossier bi mu nekk def desktop nii. bu ma defee entrée kon day mel ne dugg na si bureau bi. defal dir gis nga fii c'est kii bi nga nekk nii fii say nekk fii fépp da la koy indil date bi ñu ko créé yooyu. gis nga kon commande line ni mel saa nga utiliser graphique yëpp da nga ko si mën a def. kon am na ay kii yu nekk fii nga def cd change directory dir bu mu indil la ko mais nga def make directory mooy mk dir boo ko defoon tuddee ko exemple L. boo defee entrée nga gis ne créer na la benn dossier fii L. boo bëggoon a dugg ngay def cd L. boo bëggoon a dëpp nga def cd ñaari tomb. bu dee ngay dëpp lu bari nga def cd ñaari tomb def slash bi def nii fi nga soxla loo def nii rek day gën a dëpp par deux points yi mooy wane dëpp bi. kon boo bëggee créer dossier ma nga def make directory comme ni nga xool gis automatique da lay créer benn dossier ci bureau bi. am na rename moom boo bëggoon a changer tur bi comme L bi mënoon naa ko changer def da ngay def ren def li ngay changer après nga def tur bi ñu ko bëgg a changer. existé déjà dafa existé kon naa bind gis nga ñu ko changer boo defalee nii changer na ko. mën ngaa supprimer moo xam rm la wala rm dir wala rd. rm booy supprimer fichier benn fichier texte rek mën nga ko créer comme bu ma doon mën nga utiliser rm nga créer benn fichier fii exemple fichier bi yëpp mën ngaa def rm remove. boo bësee tab bi automatique di la koy àggaleel moo waxoon nañ bouton tab yi fi nekk rm n'est pas reconnu en tant que fàtte rm dir supprimer dossier bi xool fi mu toll nii supprimer na dossier bi rm xam naa rm supprimer wu na kii bi supprimer wu na waaye yaakaar rm n'est pas pour commande bi laa fàtte delete impossible de trouver nag quand dafa supprimer wu point texte supprimer wu na hésitation bi lañ si deful woon waaye boo bësee tab bi rek automatique dina la ko àggale.
yëpp. RM2 pour supprimer kii bi la. RM xam na Linux bi la. am na lu jëm ci wàllu disque part duñ nga xool lu jëm ci wàllu disque yi mooy defoon ni disque part ñu gis mu laal la léegi boo defee wi pour boo doon sélectionné wàllu disque bi wàllu disque di ci awee ko ak commande line bi comme moo defoon disque list xam liste disque gis nga indil disque yi fi nekk yëpp ak yi ngi ci mën a def kon noonu la commande line bi di demee lépp loo soxla rek ay information pour doole ko mën nga utiliser CD ni commande boo soxla def slash bi ak nii boo defee entrée mu jox la information yi ci am yi nga mën a utiliser yëpp mën ngaa def help bu la neexee tamit ci mu indil la yi ci am yi yëpp muy help bi nga gis commande yu bari yu mu la indil loo xam ne mën nga ko utiliser. bu dee wàllu commande line bu dee Linux yu bari ñu ngi wàccaale lu ñu naan Bourne Against Shell ñu naan ko bash loolu ci formation Linux bi boo demee dina ci gën a xóot. am na lu ñu naan access control boo xoolee ñaari photo yi exemple kii bu nekkoon ci benn place am wala muy dugg fenn ngay gis ni baraamam lay dugal pour mën a jàll kii yor carte pour mën a jàll loolu jàll gi ngay jàll am accès foofu la ngay am accès ak jàll gi ngay jàll xam ne yow rek yaa fa mën a am accès loolu la ñu naan access control wala access control mooy information yi ngay garder moo xam ci machine la wala appareil bu mën a doon wala fenn kenn ki ci am accès moom rek nga xam ne moom moo ci am accès gi mu ci am accès moom lañuy wax accès control. bu dee machine yi comme Windows am na yeneen comme biométrie yi bu dee machine yi wàccaal nañ ko waaye ci ëpp mot de passe la ñuy utiliser pour ñu mën a am accès sunu biir machine yi. li naan privilège nag mooy li nga xam ne moom lañ lay jox ak yi nga xam ne moom lañ lay jox bu dee machine exemple mën naa am ay utilisateurs yu bari kii mën a def nangam kii du mën a def nangam kii mën a def nangam kii du mën a def nangam loolu lañ naan privilège. moo tax am na lu naan liste privilège bu ñu ko waxee mooy utilisateur bi task bi mu def rek moom la mën a def lu dul loolu du ko mën a def permission yi ñu ko jox rek. bu doon ci benn société exemple mooy li muy liggéey rek loolu la mën a am accès permission yi lu dul loolu mën a faa def accès loolu la naan liste privilège. ak ndax li jëm ci wàllu privilège dafa danger moo tax Windows am na lu naan user account control boo xamee xam naa photo yi moo nekk nii ñaari photo yi boo installé programme wala yu mel noonu da ngay gis ne dala koy indil lii Windows dalay signaler pour nga xool bi la neexee nga def show détail pour am yeneen information ndax programme bi bu dee da nga koo jox administrateur lii boo xoolee ni boo ko joxee privilège boo xam ne administrateur la bu doon dafa am virus kon machine bi yëpp da koy mën a contrôler moo tax affaire privilège dafa doy waar moo tax loo war a def rek rawatina lu mel ne installer ay programme yu mel noonu donc koo war a bàyyi xel boo xoolee barre bi dalay kii rek dalay signaler rek ne la yaa ngi utiliser benn programme boo xam ne mën naa def ay soppeeku ci biir machine xoolaat ko bu baax boo d'accord nga def oui loolu barre bi mu lay indil moom naan UAC user account control ci xam ne daanaka nga koy bàyyi xel programme booy installé wu ndax comme looy installé rek wala loo yor ci biir rek looy installé bu la laajee li nga def ko oui da nga kaa jox kii administrateur moo xamante ne moo gën a kawe ñiy yore machine bi ñiy jiite machine bi day am ay utilisateur waxoon nañ ko ci commencement bi administrateur moo gën a kawe mooy machine bi yëpp lay mën a contrôler bu leen virus la machine bi yëpp lay mën a contrôler boo ubbi woon benn programme wala ngay installé da nga seetlu lii mën ngaa def soo détail mu jox la comme certificat beeg yu mel noonu nga am si yeneen information mën ngaa gis tamit publisher mooy kan moo partage application bi bu dee xam na ko da la koy indil ne xam na ko comme nangam la société nangam bu dee xamu ko danaa la unknown moom xamu ko comme bu dee yow xam nga ko wala nangam loolu la lay signaler bu dee fii dinaan la kii moom vérifier na ko Microsoft vérifier na ko kon mën naa jàll
koo xamut ak koo xam kon certificat yi nga ci bàyyi xel. li jëm ci wàllu utilisateur mën ngaa créer utilisateur waxoon na utilisateur boo ko bëggee créer mën ngaa dem system settings wala paramètre boo demee paramètre nga dem compte nga def famille et autres utilisateurs fii da ngay gis utilisateur bi moo fi nekk kon mën nga créer beneen utilisateur bu dee da ngaa yor machine boo xam te ñi ko utiliser dafa bëri mën ngaa def ay utilisateurs yu bokkut boo defee ajouter un autre utilisateur bismillah. Baar bi la lay indil mën ngaa am ñaari façon yoo créer utilisateur moo xam compte Microsoft ngay dugal boo dugalee compte Microsoft bu doon si ay machines yu bëri la day synchroniser exemple paramètres yeeg yu mel noonu yenn application yi nga installé woon yi nga téléchargé woon yëpp da koy synchroniser ci diggante machines yi waaye bu dee bëggoo créer loo xamante ne day am adresse email wala numéro téléphone da ngay def ce ne dépose pas les informations de connexion de cette personne. fii mu jox la ne ndax da nga bëgg ubbi benn compte bu dee amoo ko nga ne ko déedéet boo bëggee ubbi benn compte fi ngay aw continuer waaye ñun dañuy créer sans compte Microsoft ci suuf fii mu jox la no utilisateur bi noo ko bëgg a tuddee exemple naa ko tuddee ni nga dugal mot de passe bi bu dee am na boo ko bëggee jox mot de passe def mot de passe fii indiqué nga def fii ngay def mot de passe fii nga confirmer ko fii nga def indication bi mooy bu la neexee nga def ci loo xam ne boo fàtte woon mot de passe bi rek boo ko xoolee sa xel da si dem comme exemple bu ma defoon SS mooy suñu sécurité def suivant suñu toon ni créé na beneen compte local kon noonu la ni créé compte local boo si bës nii rek mën ngaa def changer type bi changer type de compte te am na administrateur am na utilisateur man maa nekk administrateur fi ma dugg nii moo tax da ngay mën a changer administrateur waaye nga koy bàyyi local moo gën utilisateur nga koy bañ a utiliser saa soo soxlaa dugg boo fayee machine bi boo duggee nii léegi gis nga indi na la ko fi ñaari ñoo si nekk nga dugal sa mot de passe kon noonu la ni créer utilisateur. kon tur wi lañ doon wax bu dee kon noonu ngay créer utilisateur bu dee nag comme société ya wala entreprise yi wala yi nga xam ne place professionnelle ya yi ñu utiliser moom comme service yu mel noonu local user and groups la tudd may tuut boo bàyyi tur wi xel gisoon nañ ko si ot yi administration yi lii moo nekkoon vidéo tay bi sax seen abonné seen YouTube bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah